taxawee ne dóorkat la sawaay lijjantil 137 millions wu mairie Guédiawaye bi nga jël dugal ko ci campagne présidentielle yi pour beneen tour yaa ngi dégg li ma la wax ba pare ñëw di maquiller maire bi jël say pavage yoo xamante ni mi ngi jóge ci pavage yii nga xamante ni chantier yi fi Aline Sall bàyyi woon la xam nga muy croisement Béthio Thioune pavage en station Canada loolu moo ëpp importance man góor laa bu la neexee nga invité ma sa plateau ñu jàkkaarloo lépp lu ma def sama dund je l'assume mais yow da ngaa sàcc xaalisu waa Géejawaay benn déclaré ne maire bi yéen waa Géejawaay yéen ñëpp a ngi may dégg man dóorkat bi man ëmbalkat bi je l'assume mais moom li ma koy laaj na